ok ñoo ngi fi ok waa ki nag man la jàngo ñu gën koo xam ci série emprise soxna si bégee man dama yàkkamti est-ce que mën nga ma wax lan nga may doy damay dem dama pare répétition léegi yow tamit nag ok ñëw loolu rek nga ma bëggoon a wax xam nga lan la le 10 dama am spectacle loolu laa gën a tal que li nga may wax boo demee ba mën a wax nga soog maa jël bye bye. waa ña yaa ngi fi ba tey le 10. waaw léegi la yow kañ ngay wax le 10. lan moo li xew mooy le 10. dëgg yow tamit le 10. xoolal da ngeen ñuy dimbali nag yéen le 10 mooy seen programme chaque jour ngeen répété te karatéka yi dañoo am heure comme yéen waaye jógal fi damay tëj ah. le 10